بلدار 100% بيين دلني بلدار زواياه Syafijaan moom Syafijaan yëglu naan bi ci jël ay pitax ci garab ñi tawat naan util aw li ci moo ko gës mi pitax naan ko ndax maru tarwaa ko rey mi pitax naan ko man xaaju ma wóolu ma mii di woy mii di jooy kurkutu foo amul fataxu nag doo ca xam aw xaraf wa Cheikhul Ahmadu Tijaan ma yëge woon ma sa réew ya tuddul wujudi fa Cheikh yàlla ku may mayu maam ya yëg leen ne Cheikh teg nañ na ko شكر يا ليوريا فوق سرايا قمنا كوين قايم باقيا سجول مويدل تيس خوي تمن موتخد ماني سفواج دفكو في كسمين لو أكتفي لما تولف أكتفي لما تون أي بتم سخدورة شتجان شوقي لقوسي عارف الرباني من ذكر وقوت الذي هي مراني محمودة للسوالك طريقة محمود أتتها المجامع شتجان روح النبي وروح شيقي هكذا مددا وإمدادا فخذ المخزان شتجان بالله يا دوار عال خلفكم بالله يا دوار روضة سالمين شتجان شيخ تيجان سيدي أحمد التيجاني صاحب كامل عملات الأمنات إلى فاز شيخنا التيجاني واشرح متون صبابات بالمديرة شيخ تيجاني والأفراد تحت إمارتي شيخ التيجان هو النبي للأولياء وروح للأولياء فسل الخبير قول ذا شتجان وأطاب كل وقت مركب منا شيء والأجراس والأفراد تحت إمارتي شتجان بسم النبي للأولياء وروح للأولياء فصل الخبير خول ذا بسم الله يا بيبك وين وادي جلدي والدنيا جرى صغمك بيبك وين أمين شتوى أي سن عبد بسم الله بيبك وين وادي جلدي وين خمرك ما يبغي وي أمين تتوى هو شيخ
ورعنا سيأتى يحبي نجيب النور أمين جتوى هو مهدنا الجود هو منبع الحكم صاحب المعارف النار الأمين نجتوى جعلنا يا كلماي ميبالك ستمباي دودو كن باي بودار واي جرا تدوان جينا لجوي خل تيم خاك وقت تتاو خلي سنرا فجبنا فنتفيت بايم أتكرو دين يكوتي سنيو أمكم اليوم سيطا بكر سنو لتسنن أمين تتوام kerek bi nga génne àddina ñëpp jaaxle daal di ne keroog ku dem ci waawoon nga gis melokaanu taalibe sëñ Abdou dem naa Izikar batia may du yónni waaju matul waaw ab ragal du jiite mbiram waaw moo taxit mu jox ñu ku mel ni Amin ca Tiwaan Xalifa Baaba doon si jëlaat yow yaay borom Sen Baba Dozi Loja Dova Ona Raya Yai Gore Baba Dozi Jana Dava Khalifa Khalifa Ona Raya Yai Gore Baba Dozi Jana Dava كل
إنني قد كنت من آل النار أي أول الدارين ومسكني في عالم يا لداري الدارين وكنا قل ذاك الأداء يا كل دار امرتي سأله التقاطع من بلغة فالبدن دار لمتنا ودور والمدى دار تامر رمت المدار رمت المدى رمت المدى إذا رمت المدى رمت المدى إذا رمت المدى رمت الإذا رمت المدى رمت الإذا فرقات الرجال نادم بيس منزال لنبغلا bokk yàlla ginnaaw bu ñu musloo ci seytaan ak bakkan yàlla nañ ci yàlla boole musal sant yàlla subhanahu wa taala yàlla mi nga xam ne moo tànn sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk yonentu dëgg waaye mu yónni ko itam ci dëgg waaye moom sayyiduna Muhammad dëggal na yàlla dëggal lépp li nga xam ne yàlla subhanahu wa taala daf ko wàccee ci moom ñu ngi ñaan julli gi yàlla def ko ci ñooñam ak ay saxaaba ak mbooleem ay alu bayteem ñu ngi ñaanal ngërëmal yàlla waaye itam di jottaliku ci Mawlana Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad ibn Salim Tijaani waaye itam di ñaanal ngërmaande yàlla waaye itam di jottaliku ci barke Mawlana Cheikh Al Hadji Malick waaye ak mboolem wali yu yàlla yëpp di yëkkati nag kàddu nuyoo yu sell yu ànd ak ziyaara ànd ak ndokkeel tabarakallahu ci barab bu sell bi nga xam ne bokk na ci barab yi nga xam ne l'islam daf koy tiitaroo tey waaye bokk na ci barab yi nga xam ne tariqatul ahmadiyati tijaaniya dañ koy tiitaroo waaye bokk na ci barab yi nga xam ne tey xadaratul malikiya dañ koy tiitaroo nuyoo bi nag dafa jaar ci sama lamiñ waaye ndigal la loo xam ne tabarakallahu ñu ngi jóge ci suñu kilifa suñu sëriñ suñu wayjur Baye Alxaaji Mañang Gay waaye jëm ci ay mbokkam jëm ci ay xaritam jëm ci ay wëllëreem ñoo xam ne yàlla subhanahu wa taala moo leen booleel boppam ñu àndu yàlla waaye itam ànd ngir yàlla ci jiital nag ki nga xam ne tey man na maa wax ne rakkam la soppeem la léppam la nekk ci bopp njabootu maam Ismaïla Njama mooy suñu baay Serigne Modou Bakar Ka suñu ko nuyoo nuyu nañu njabootu maam Ismaïla Njama gépp te yaakaar naa ne dëkk bii di kër Ismaïla amu ci kenn koo xam ne tey génn nga njabootu maam Ismaïla Njama suñ ko mënoon dañuy lim waa dëkk bi yëpp kenn par kenn ku nekk ñu jaar ci sa tur nuyu la ziyaara la ndokkeel waaye suñu tuddee kilifa gi rek tabarakallahu dana yóbbaale ñëpp sëriñ bi di wane itam mbégteem ak kontaanteem tabarakallahu di nuyu nag xaasatan doom ji nga xam ne moo waral jotaay bi tey
muy Serigne Modou Ndaw nga xam ne yàlla subhanahu wa taala ci dogalam ak mbaaxam guddi gi ñi ngi ko amee ci taxawaayam ak yitteem kon loolu ñun ñëpp ñu àndandoo di ko ko sante waaye itam di ko ko gërëme waaye itam di ñaan yàlla itam yal na yàlla wattu ko aar ko waaye itam mu yàgg ko taxawe lool ndax it nag mbokk yi lii sak la ci dëkk bi waaye sak la ci tarixa bi waaye sak la ci xadratul maliki kon tabarakallahu bu ñu tegee nuyoo bi ci loxo Serigne Modou Ndaw tabarakallahu ñëpp daañu ko jot muy góor jigéen mag ak ndaw ñu ngi beral nuyoo nag ñi nga xam ne ñoo jóge ci xajatul malikiya di Pape Makhtar Ndiaye tabarakallahu di rafetlu lool teewaayam di ko wàccee wàccuwaayam waaye itam di ko xoolee bëtu ki nga xam ne moo ko yebal jëmm ki nga xam ne moo ko yebal muy tabarakallahu di kilifaam di léppam di alxaaji Dudu Kenn Mbay waaye itam di ko xoolee bëtu waa Tiwaawan gépp ndax it nag maam Cheikh Alxaaji Malick la mu wax moo am lillahi darru mujibin gaala zailahu inna rasula bi qadri lmursili ihtakim kon tabarakallahu Pape Makhtar yi ngi lay wàccee wàcci waayu ka nga xam ne tey moo mag ci njabootu Cheikh Seydi Alxaaji Malick muy alxalifa Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour ndax it nag yaa jóge ci xadara ba teew fi kon boo teewee tabarakallahu teewaaleel nga xalifa ba kon ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la xoole bëtu xalifa ba di la ñaanal yàlla yal na yàlla sàmm la wattu la aar la wéral la parce que Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di am mbégte nag bu baax ci Serigne Modou Ndaw yaakaar naa ne tànt bi ku ko xool xam ne Modou Ndaw tëddul rek di nelaw te nag li am ba des mooy la arab wax ne hakaza hakaza wa illa fala xam nga Seydina Muhammad mbokk yi kan moo ko moom ci ñun yàlla waxoon na ci alquran ne inna awla nnaasa bi ibrahima lallazina tabauhu ba muy wax ci ibrahima def ne ñi gën a yey ci ibrahima ñooñu ko gën a topp kon ñu xam ne Seydina Muhammad nekk lu fi ma sàmba waaye nekk lu fi ma demba kenn ku nekk rek la nga am ci moom na ko soppe na mu toll ak yittewoo nga ko yittewoo loolu ngay am ci Seydina Muhammad kon Moodu na nga xam ne maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatama nabiyin Ahmad Tijaani ndax Serigne Babacar Sy wax na ko ni bi himmatin aw bi xaalin xaasa tarbiyatan ni amul murabbi muribbul xaqi yardaahu maam Cheikh Alxaaji Malick ñaan ne ala himmati fajal ilahi aliyatan li an sirtu xurran xaalisan kulla winati Serigne Mouhamadul Mansour borom daara ji firi ko ne ku bëgg ci dara ji dara ji da lay jaral dara waaye ku dara ji jaralul dara defoo ci dara ji dara doo am ci dara ji dara kon Moodu tarixa bi daf la ko jaral kër Cheikh Alxaaji Malick jaral la ko Cheikh Seydi Ahmad Tidiane jaral la ko waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaral la ko moo tax nga mën a taxawal guddi gu mel nii te xoolal damay wax ne nit ñi nag kenn moomu leen yàllaa leen moom ñi fi nekk ñi fi ñëw ñëpp kenn ku nekk jëflante nga ak Modou Ndaw ci wàllu teraanga ak ci wàllu jëflante bu rafet ak àndandoo ba tax na ba Modou Ndaw wootee kenn ku nekk da nga ne bisu Modou Ndaw ba du ma ko wuute ndax it nag damay fayi bor Modou Ndaw képp ko du bés bu mel nii nga oote ko baas bi nii mu feese kenn ku nekk ànd ak yéene yaa ko liggéey ci nit ñi damay déglu Serigne Abdoul Aziz Al Amin yàlla na yàlla doon leeram muy nettali ne dafa am benn waay boo xam ne dafa taxoon ci moom ci jamonoy Serigne Babacar Sy waa ji nag dañ koy jàppe ne koo xam ne xel mi dafa xaw a des waaye moom Serigne Abdou rek la bëgg yàlla dogal mu dem ba mu yàgg mu am ngénte Serigne Abdou mooy nettali de nee na mu ñëw ci Serigne Babacar Sy ne ko sama waaja de dafa am ngénte
ma doon laaj si ba xam naka laay def sëriñ Babacar Si ne ko defarul danaa la jox lépp loo xamante ne lu war a dem ci ngénte la sarcel ko oto ba mu fees ba muy dem mu ne ko Abdou Kaay mu ne ko li ma lay xamal mooy ku la ne maa la bëgg ne ko yaa ma ko jaral ne ko jaral nga ma ko ba mu jaral ma lépp waaye nee na ku la bañ ne ko yow mal xiyaam buñ fa dayee bu defee kon mut naw yal na yàlla suñu borom subhanahu wa taala fayal ñu la ci sa taxawaay tabarakallahu ba tax nga mën a taxawal guddi gu mel nii muy guddi kan muy guddi Seydina Muhammad di wax rek ne mbokk yi nañ delluwaat bàyyi xel Seydina Muhammad Baye El Hadj Abdou Aziz Dabakh day radiyallahu taala anhu daf daan wax ni su ma delluwaatoon nekk ndaw lii mooy doon sama métier mooy jàng alquran ak tagg Seydina Muhammad moom daf ko bañ ba daf daan wax ne tagg Seydina Muhammad man su ma feebaree moo may faj inna madha nabii xayru ilaaji aalijuni bii fa fi istifaa'i mu dem ba ci biir mu ne waxassil dawaaman madha nuqbati hazimin tanaalu lazi tabxi min alfathi wal yusri ndax bihi naala maa naala rijaalu maratiban min almaliki alallaami jallat an il asr ko defee kon tant yii nañ ci bàyyi xel waaye gën a itam sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla dëggalal ñu suñu cofeel ci moom ndax it nag xubbu taaha lil muslimina najaatun wa amaanun min hawli yawmi liqaa'i ko defee daal tabarakallahu mel na ne kaddu yi mi ngi bëgg a guddi te ñëpp kenn ku nekk sa xel ak sa xol yëpp bi incha allahu taala nara taatan Pape Makhtar mi nga xam ne moo ñu war a bégal ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba fajar ko defee kon kaddu yi daal kaddu nuyoo la woon rek ak ziar mut naw yow nag waa Ndiayène Wally amuñu luñ la fay xam naa ne sëriñ ma Yaasin balaa muy mottali dana ci àgg waaye nun daal amuñu luñ la fayee xanaa bàyyee la ak yàlla di la ñaanal yàlla gudd fan bu ànd ak wér yàlla dëgëral sa taxawaay may la gudd fan may la wér waaye la bàyyi El Hadj Mansour waxoon rek laa lay wax dafa waxoon ni innama al a'malu bis sabri wat tuqa man nag wala taltafit inna al karima ghayuru bàyyi El Hadj Mansour dafa ne jëf yëpp mi ngi saxee wala mi ngi dëgëre ci muñ gu ànd ak ragal yàlla mu ne nag te ku daw jëm ci yàlla bul geestu rek ndax booy geestu rek ñàkk la nga amoon mu ne nag innal karima ghayuru nit lu mu bëgg daf cay fiir te nag annaasu xaydun liman hammal ilaa mu ne nag nadimu naasi fii walahi nee na boo jógee daw jëm ci yàlla di wut yàlla ñu ne nit ñi ab tënk la ñuy doon boo muy tuulee dañuy ñëw duñu dem duñ la bàyyi nga dem laxu ci say tànk kon nag na nga góorgóorlu te fekk sa ndigg saytaane nag lim bañul ku eggale bañul ku tàmbali waaye ku eggale la bañ dog nga ab tool ci tariixa bi dog nga ab tool ci kër maam Cheikh Alhaaji Malick dog nga ab tool ci diine ji waaye na nga fexe ba bu mu booy yal na la yàlla jàppale musal la ci seytaane ko defee na la wóor ne Baye Cheikh Omar Ndaw tey kontaan na ndax it nag lii bëgg-bëggam la woon ku ko xam ko ci bëgg Tiwaawan xam ko ci keppaaru Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour kon su fi jógee yow ngay njabootam taxawal guddi gu mel nii ci biir hadratul malikiya ñu fanaanee tagg yonent bi waxtaane jaar-jaaru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na la wóor ne way juróom moom ku bég na waaye ku bégut itam bég damay wax na nag def lu neex yëpp nag moom mënul ne wala kulli xaal loolu lu mu baax lu mu dëppoo ak sharia am na ñoo xamante ne ña nga taxaw ca gannaaw naan da moom da day ngistal rek moom da nangam ak nangam waaye la bàyyi El Hadj Mansour waxal rek fala taltafit indal karima ghayuru kon taxaddam ila al amam yal na yàlla jàppale la yal na yàlla musal la ci lépp loo xamante ne dana dog ndaw ci yoonam tabarakallahu ñu ngi baalu xaq ci kaddu yi lii rek moo doon kaddu yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu xaq ñëpp wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin mbokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal muy maam góor ndaw ñoom Paate Ndaw ñoom Chérif nee na bàyyiwul kenn ñoom Omar Ndaw bàyyiwul kenn nee na képp koo xam ne bokk nag moom ci wàllu baay wala ci wàllu ndey mi ngi lay sant di la gërëm
di la ñaanal yàlla ci bisam bii ñu ngi ko ci jàppale yàlla yàlla fay leen aw yiw nee na mi ngi sant itam waa Mbirkilaan bàyyiwul kenn waaye rawatina sëriñam xaritam soppeem Muhammadinil Mustafa si ayyadahu llahu wa nasarahu yàlla yàlla dimbale ko guddal fanam te may ko wér nee na Serigne Moustapha ku jàppale Modou Ndaw la nee na ku ko jàppale la mook soxnaam sunu yaay Nafisatu si nee na mi ngi leen di ñaanal yàlla bàyyi leen fi bàyyi leen ci sunu kanam yàgg leen ak ñaanal ñoom itam ñu yàgg ñoo ñaanal yàlla am na ko mën na ko yàlla ko yàlla def Modou nee na mi ngi sant ba tey xaritam Serigne Mbayka nee na Mbayka ku jàpp ci bisam bii la nee na ba mu ko jàppee ba léegi Mbayka yëndalul fanaanalul ngir lan ngir bëgg bisu Modou Ndaw bi réussir kon Mbayka Modou Ka nee na sant na la yàlla yàlla guddal sa fan bépp dërëm boo ci dépensé yàlla yàlla folandil la ko ba nga am ci lu kawe sa njort def ci yàlla rek moo am solo ndax wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu nee na itam mi ngi sant Baye Ndiaga Ka Baye Ndiaga moom itam nee na ku jàpp ci bisam bii la nee na indil na ko fi alal ju bëree bëri jox ko pour mu def ko ci bis bi comme ni ko Serigne Mbaye tamee defe te ñoom ay xale lañu waaye dañoo dëgmal yàlla dëgmal bisu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla fulandil leen bépp dërëm bu ngeen ci def moo ndaw nee na sant na leen gërëm na leen nee na itam mi ngi sant bu baax jigéenam boo xam ne dañ koy wax soxna Xadi Ñas ca Mbirkilaan moom itam mu tuddewoon ko bis bi moom itam ñëw na fi sànq bi ñu jullee gee ba pare siyaar moom ndaw saafonte ak moom waxtaan ak dëkkandoo yi waaye yëkkati enveloppe bu am solo moom itam jox ko Modou Ndaw kon Modou Ndaw nee na amul lu mu fayee soxna Xadi Ñas yàlla guddal fanam te may ko wér ak mboole ku mu bokkal ak mboolem waa Mbirkilaan yëpp nee na itam mi ngi sant soxna Aram Ngom bu Sanci Mbulum ak waa Sanci Mbulum yëpp nee na soxna Aram Ngom délégation bi mu indi fii nee na daf koy yéem sax moom fa tabarakallah ak ñi mu àndal Modou nee na soxna Aram li nga bëgg yaa ko xam ci sa xol yàlla defal na ci ba am ci lu kawe sa njort indi na fi moom itam enveloppe bu doon yëkkati ko jox ko mu ndaw ci bés bi nee na mi ngi sant itam Cheikh Ndaw mbokkama waaye xaritama waaye ku jàpp ci bis bi la moom itam nee na bépp gan boo xam ne ñëw na fii këram la dal mu dina toppatoo di ko toppatoo ba nga xam ne moom sax Modou nee na dama mujj rus fa tabarakallahu kon nag loolu nee na amut sa fay Cheikh yàlla fay la aw yiw nee na mi ngi sant itam waa kër Ismaïla gépp góor jigéen mag ndaw képp koo xam ne yëkkati nga sa doole wala nga yëkkati sa alal wala nga yëkkati sa xalaat bu rafet def ko ci bisam bii yàlla ko bokk fay la yàlla am na ko man na ko yàlla ko yàlla def Modou nee na mi ngi sant waa Ndawen gépp bàyyiwu kenn comme ni nga ko waxee woon rek ay magi boppam Paate Ndaw ñoom Maam Góor Ndaw Chérif Ndaw ak képp koo xam ne bokk nga ak ñooñu ci wàllu ndey wala nga bokk ak ci wàllu baay nee na itam mi ngi sant bu baax a baax soxna Faat Seck Dakar moom itam moo jiite délégation bi indi fi teraanga yu bëree bëri lu fi nit lekk wala nit naan ko fi moom itam def na ci teraanga boo xam ne bu kaweñ njortam la moo nee na gis na loolu yàlla fay ko aw yiw nee na itam mi ngi sant 100% Pape Malick ñi nga xam ne ñooy daayira bu jógee Kaolack ñoom itam sant na leen te ka nekk ca bopp di Aljuma Sow 100% Pape Malick groupe WhatsApp bi nga xam ne Aljuma Sow moo ko jiite muy ak 100% Pape Malick
Modou Ndaw nee na sant na leen gërëm na leen nee na gis na seen taxawaay ci bis bi yal na yàlla guddal seen fan te may leen wér ngeen yàgg koo taxawe nee na itam mi ngi sant góor di sant jigéen waaye di beral cant bu baax a baax jigéen bu baax bii nga xam ne mooy soxna Anta Gaye dëkk ci Njaayeen Waali ànd ak délégation bu mag bi mu àndal fa tabaarakallaahu ki nekk ci bopp bi di sunu xarit di sunu sëriñ sëriñ Abdul Aziz jiite ñu ànd ak ñun ñu dikk gunge sunu jigéen di soxna Anta Gaye Modou Ndaw bi muy tuddee Anta Gaye bis bi dafa ñëw ba ca kër ga mu jël enveloppe bi jox ma ne ma Yaasin kii de maa ngi koy tuddee bis bi waaye alal taxut yàlla ak bopp moo tax ma tudde ko bis bi te loolu ñun ñu seede ko nangul ko itam te xam ne Modou doom la ci kër Alhaaji Mañang Gaye ba Alhaaji Modou Ka ak yaayi Modou camiñ la ak jigéen fa tabaarakallaahu Alhaaji Mañang nekk moom itam te Njaayeen Waali doon xaritu Alhaaji Modou Ka Basin fa tabaarakallaahu Modou dundal loolu ba woy jur wa dawloo muy yaayam ak ba Alhaaji Modou Ka Basin ba fi mu toll nii Modou mi ngi dundal loolu Modou boo ko gisee Njaayeen Waali lu xew jóg na nga ñaayu na taxaw waaye bisam bi tey wane na loolu fa tabaarakallaahu soxna Anta Gaye nee na mi ngi lay ñaanal yàlla fan wu gudd wu ànd ak wér nee na ati yonti yàlla nooro yamut woote woon yàlla yàlla jox la dund ko ko ànd ak wér bu ànd ak fekke bu ànd ak man ak tam yàlla am na ko man na ko yàlla ko yàlla defal Modou soxna Anta Gaye nee na ak ñi mu àndal ñëpp sant nanu la gërëm nanu la waaye ñu ngi lay ñaanal yàlla sa bis bii yàlla nañ ko fekkee ay téeméeri at yu ànd ak wér Shira
بالتغيير حكينا نعم
أزكى صلوات على أنا يبقى سيبا صاحب حل المشاكل دنياها وأخراها كان النجائب تبني بسرتها سير السواري أدناها وأقصاها هذه ببكرتها هذه بحرتها مدومة هذه بهمتها وسطها أنا صفي مولد هذه بذمتها إن يسكنون لها أكرم بذمتها أكرم بسكنها وصوم ذكرى وللأيام فقور وفي الفقور لهم أهلنا بزنفها والحج صارت يوم دينه آئن لهم في حجه آية جلت بمعناها واجعل زكاتك روحا بمصاغمة إن زكاة الأولاء أزكاها وفي مجائب الأخلاق تنظيمة وفي صيام النفس نفسها
وقبل ذلك كثير من شداد إن شادة إمداء لله الله أكبر أنا باكي الله أكبر الله أكبر الإسلام ملته والمصطفى من جميع الخلق أبقاها الله أكبر والإسلام ملته والمصطفى من جميع الخلق أبقاها طوبى لمن كان نواك سيدنا الشيخ ويوم نفسي باب كلامكم ما ويدي لبك طوبى لمن كان هذا القطب ملجأ يا أبنه خوف في يوم الخصومات شيخ تيجان شيخ تيجان شيخ تيجان شيخ تيجان أنا واكر مولانا أحمد تيجان زر أرض فاسم tiga umul banate wa kullu ma tasdiqi qafira hadi Syekh Tijan Tijan Baik Omar Taufik Maulana Ahmad Tijan يا راحلا فانتجي مرات قربي لدى قربه عين رعايات شيخ تيجان شيخ تيجان شيخ تيجان شيخ تيجان كالموسيقى نبض مولانا أحمد تيجان والنفس من كل موت فيها من يمشي مواتين تربي المرنة شيخ يدير المرايا محيا أقام ضياء ياتي بأكل أرباب البلاغات يا أولاتكم فخرا لأوزكم روضا أنا ربي ليل دلالات شيخ تيجان شيخ تيجان شيخ تيجان شيخ تيجان كالمهدن بغ مولانا أحمد تيجان حصنكم داري وحبكم روحي رفاقي وريحاني ورهاني الله مالك شيخ تيجان ندفك تخني مغن مولانا أحمد تيجان مولاي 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 أحمد تيجان مولاي مولاي يا مولاي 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 أحمد تيجان مولاي مولاي أحمد تيجان والمال مالكم والذات عبدكم والسوق ذكركم في كل ساعة جيدوجي طويلات الأكفور وسط الأداة بشارة غير حاجات يخشى ديارهم الأسكار ما شمس وما غربت بالقل أو خاتم مهما تصادفت بساعة أتى بني تدري دموع وتسكن بالخطيات باب غرمتي إذ ما لدعائم وكرم قدمة
بنيان ديانات شيخ تجان شيخ تجان كم في جنب مولانا أحمد تجان لازمتم غافلا صحاتكم أبدا يا ابن فاس أعارض الكرامات لازمتم منهلا يكفي الغريب منائر ديننا فينا الجعالات يا نفنس على عمر عدي ولم أزفه شمسا للخفيات أبو العباس الذي جلت مكانته سفل سجيته شيخي بيت الولايات شيخ تجان وجاي والله والمولانا أحمد تجان من استمد بفيد الله خذوته رب الخطوب وأغاني السديدات سيدنا تسجد الله كل الأنبياء شهدوا به رسول في سعد البريات يستسر البدل مزو فضل قصدي ولا يعد بلاق المشيئات جد البحار إلى المولى ومن تفت عينه من بالغ الدنيا ولا الآتي شهو القطب سجير ومكنون سرائر متسم غائر شيخي بدرود جنات شيخ تجان كالمفكر بقمولانا أحمد تجان سياني رائد ما من بالهداية جاء دعيما ينال بالمرامات منفر نافر عن كل معصية وقت السبوة والعنقديات به دراسة واستسلك مسالكه لم يسسالك الله كالدنو فاتي شيخ تجان باي عمر توفيقنا مولانا أحمد تجان ود النقم عرضات القيامة من يصرف فنته نار السلامات طوبى لمن كان هذا القطب يا أمره خلف في يوم الخصومات كم نال من جده يقضى أباجد بالمخرج يؤيده في كل حالات له الصوارف أنوار الولاية من بدء وراثة من نهو الحرمات شيخ تجان قود الدولة والمولانا أحمد تجان هذا التجاني حسب السبق لا عجب تخيس جده المصطفى سبيع رسول الله يا جارة يا رسول الله وما تصنع كل يا جارة يا رسول الله وما تقبل محمد يا رسول الله يا مخرج يا جارة لم يرد الجليل يا رسول الله دين النبي يا جارة يا رسول الله بقسمي أجل يا جارة خير الدنيا لجوار يا رسول الله سقيا رسول الله يا جارة يا رسول الله محمود مولو محمد يا جارة يا رسول الله سقيا رسول الله يا جارة
Thank you.
شيخي أنا طالب شيخي أنا طالب شيخي أنا طالب شيخي وأنا طالب شيخي سيرين أبو الأمين sama sëriñ ba nee na ku la nag taalibe Cheikh boo sikki sàkka rek ba ko jëri ka Cheikh ana waa kër Cheikh moo tax ku gis mu rafet sol lu rafet di fees lu neex mën a sañse civilisé rafet son charme doo demee bay fen doon tandaanaa ne taalibe Cheikh la moo tax murid dana dugg aljana xaadir day dugg aljana laayeen day dugg aljana waaye taalibe Cheikh ñëw dugg aljana aljana ñëw ni min par la force yow da ngay dugg ndax da nga war a dugg sopp Cheikh solo way katar sopp Cheikh solo way katar sopp Cheikh solo way katar la force yow da ngay dugg yow da ngay dugg yow da nga war a dugg sopp Cheikh solo way katar mi sëñ Moustapha loxo way katar mi sëñ Moustapha loxo ca solo way katar yu al azhar way katar yu al azhar way katar mi sëñ Moustapha bay mi solo way katar yu al azhar way katar yu al azhar way katar mi sëñ Moustapha loxo ca solo way katar yu al azhar way katar yu al azhar way katar mi sëñ Moustapha إلهي بخدم عارفين بفضلنا ندعي وسيلة إلهي وسيلتي كبيرنا بشيخنا تجاني جبل تخو بطاقتنا بإذنا إتجلة لأكل الأخرام من كل ذلتي لأكترف الأطمان بكل غاية لخايتنا التجان من كل شدتي وتمتع عند الإله زيارة فضيع لك بينا بخدمتي أنادي محيط النداء الجواب بريتني مرادي ورحمتي أنا صفي سن صفاتي قول وما زلت أكفى من الله ربه وإن لم أنا الحياة الواقعين التصادقون إجابة دائم اضطرار وقلتي إلا عرفا والدين ذنوبهم كذلك يا رحمن كل المشيخة كذلك إحواني إلهي جولة ومن يتبع ربي خير ملتي وأزكى صلاة الله ثم سلامه على خير خلق الله من غير سنيته مع الآل والأصحاب بما در الشارف وما خالد عينيا إلا في رشيدتي ما تحصري عينا في يوم الزيار yak Serigne Mouhamadul Amin si ak Serigne Babacar Ka ak Serigne Moustapha Fall bala muy waxtaan nag man moom moo dem fenn ba dem taw yi ma koy yor kooku mooy Serigne Babacar damay laaj kan moo fi gën a bëgg Serigne Babacar xam na laa bëgg ñu koy wax lii daal ku ko wax yàlla nga am passement ko jox ko sa yaay lu ma wax rek ne leen kooku mooy Ababacar Dieng Kakikanga kooku mooy seen Babacar kooku mooy seen Babacar waa du ngeen wax xam nga mooy seen Babacar
Siri
مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل للحين الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والألفان ختم الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين العارف تاج العارفين ومن يحمي الفضائل نجل طه ياسين الفان ختم الوجود الذي أهدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين والعباس أبو زيد الذي بهر الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين ذاك يغنيني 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 أنا طالب السيد حالي مالكي ذاك يغنيني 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 حديث أهل الهدى شيخ المشايخ في الإسلام والإيمان رب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين القصيدة حبيب المريد أبي الفيد الإله أبي بكر فاقده خلفان إن القصيدة هذه من مريد أبي الفيد الإله أبي بكر ناقله سيد البشر أيوة يصارك الجبل والطرري damay ñaan ku ko jox yàlla boo ñàkk a xaar وسر جملة موجود من الصور فاستدل بالفكرة في أوصافه تربت كيما تفاضل من الأنوار بالتراب محمد أحمد الأكوان خافضة ناجية صغير هاجم القمر نور خليل نور خليل حبيب مرتضى قمر مؤيد غير مذموم ولا عسير. السلام عليكم ورحمة الله. السلام ورحمة الله. أصحابه أبدا
Imam
عرفت الورى زرقا والله منك تجاه بينتي عرفت الورى شرقا شرقا وبرطا الحرب ولا عرف زيد بالمنزل في صدر الورى إذا فلم الأقوام يكونون إمام الجوهر %100 دبلني أيوة بلدار زواياه